asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu leen sant di leen gërëm di ñaan sama bopp di leen ñaanal sakku ci seen ñaan kan ci ñëw gi ne rek fii tey muy waxtaan woo xam ne yàggoon nañ ko fee sàkku booba tey nag xam ngeen ne ci taxoon amul mooy ñàkk jot bi ngeen xam ne am nañ ko fi dal ko sommaat ba ci yoon bi kaaw bi ngeen génne mooy li ci mujj ci ñu jàppoon gannaaw bi ba tey fekk ñàkk jot bi ngeen ko xam ne rek waaye xam naa ñu ngi góorgóorlu rek di ci bokk li ci xaj ndax lu war te du wàcc mukk nit lu am njëriñ te du ñàkk njëriñ mukk lu waaye def war ko caa boole nañu bi ak mbir bëgg a waxtaane lu am njëriñ la waxuma sax ñi nga xam ne dañoo am fu ñu féete war a xam fu ñu féete na mu demee war fa déglu ndigal ak tere di ko topp waaye nitu yàlla ku baax waxtaane am na njëriñ ak ñi koy waxtaane ak ñi koy déglu ak ñi ko fekke te yàquñu ko tax bu ñu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu bu ñu dee waxtaane nitu yàlla yërmande yàlla day wàcc ban xeetu yërmande yàllaay wàcc li tax nit du doy de mukk bu yàlla wàccoon déel ko àjjana ba giñ ko yëg ne ko duma doxale ci sa digganteeg ba ngay tàbbi àjjana benn tiis wala benn coono wala naqar wala mettit du tax mu doy de du tax jëf ji nekk ak payam morom ja am na ci bàkkaar yoo xam ne am na yenn ci jëf dong yoo xam ne ñoo ko mën a far am ci daraje àllaaxira daraje yoo xam ne yenn ci jëf dong nga ko mën a tax a yëkkati ko am ci jëf yoo xam ne moom dong ngay tax bisu dekki ba nit ki mel na ko gënal am ci jëf yoo xam ne moom dong ngay tax bu ñëpp dajee bu ñëpp jàqee du jàq bu ñu tiitee du tiit bu ñu sëggee mu siggi kon waxtaane gaa ñu baax ni fekke ko ak déglu ko ak fas lañ fa wax fas ko yéenee jëriñoo am na lu muy jëriñ loo xam ne leneen mënu koo jëriñ lu dul moom li tax kenn mun nga doylu yonent bi sallallahu taala wa sallam dugg nañ benn bis jëm ci ab xare li ñuy war muy war waaye muy fas muy gëléem yi doyul ñun ñëpp gën a bari ñuy moomante bu kenn waree ba mu yàgg nga wàcc sa morom war yonent bi ñi mu bokkaloon war waaye nga xam ne ñoom la war a moomanteel ñu ne ko nun de duñu moomante ak yow nan la bàyyeek nga war mu ne déedéet ëpp leen ma kàttan dox te gënu leen maa soxla yool bi xam ne kon sayyidul awwalina wal axirin mi nga xam ne ba fi ñëwee ba ñu fi jógee dañ jéego bu ñu jéggi rek dëgg ko benn mbindeef yàlla mënu la jot maqaam moo mënu la liggéey lu mu toll moo doylewul ba loolu sax xeebu ko ndax bis dikk na ne Seydina Bilaal ci lan nga ma jiitoo àjjana loolu rek ci ngay dal di seete ne àjjana xeeti àjjana yu bari la ci biir jenn àjjana ne Bilaal wala ku dul Bilaal Ibrahima alayhi salaatu wasalaam sax mënu la jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaamante àjjana waaye nag ay roq ak i bërëb la roq yooyu ak bërëb yooyu ak xeeti xeewal ak xeeti daraja nit ñi mën nañ cee rawante nit sax mën na laa ëpp daraja nga gën ko ca te mooy bañ a xeeb jenn jëf ci jëfi topp bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Seydina Bilal ana lu tax ana ci jan jëf nga ma jiitoo àjjana Seydina Bilal ndax yow waxtu wu ma duggee àjjana kër bu ma dugg ak roq bu ma dugg fu ma dugg dégg sa tànk bi muy dox ci sama kanam fekk Bilal daf daan def waxtu wu njàppam yàqoo rek mu jàppaat te bu jàppee ba àggal rek julli ñaari rakka loolu mooy jëf ji nga xam ne
ñu bari mënuñu ko moom la Bilaal amee daraja jooju. noonu am na ci maqama yawmal xiyaam maqama yoo xam ne jàng alxuraan dong ko mën a jox mbindeef yi am na ci yoo xam ne yërëm jullit ñi dong ko mën a jox am ci yoo xam ne jullit ñi seen xol sedd ci yow jullit si dëgg yi dong la ko mën a jox. kon bu ñu wootee waxtaane nit ku baax kenn ku doylu ku jëful ba doyle te loolu ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci àggul kon képp ku jëful ba doyle aajowoo nga jëf jooju ndax jeneen jëf la ci jëf yi. ñu bëgg a waxtaane koo xam ne jaam suñu borom la tabaraka wa taala soo xam ne ñu ne fi umpale nañ ko lool. yàlla dafa sàkk zaahir sàkk baatin maye itam séddalewul dafa maye dafa seet jaam bu nekk la ko soob maanaam lam la yéene mu may la ko jaaral la ca yoon ba ko neex ci yow ñu jaaral la ca kooku ñu wax maam Cheikh mu gane àddina ci atum buñ seetee taarix bi nit ñi gën a xam ci gën a siiw ci jamono ji mooy digg bi yonent Yàlla Isaa 1864 ñëw bokkul mu di nit koo xam ne ci tàmbaleem la tàmbalee it wuuteeg nit ñi ak li ko suñu borom nëbb lépp ci ak woneem ci loo xam ne daan ci laal tuuti bi mu jàngee alquran ba wattu ko booba fi mu toll ci ndawe lu yéeme la fi mu wattu alquran bay tàmbalee jàng xam-xam laxas ku ñu wax ay atamit bu gaaw a mën a dugg sa bopp waaye ak may la ko suñu borom defaloon. jamono yooyu nag gannaaw nit ñi booba ni ñuy bindee taarix ak ni ñuy tekke at yi xamuñu ko woon. am na yeneen réew yi fa tolloon booba ak ko yoo xam ne bu yàgg lañ fa àggoon waaye fii ci réew nit ku ñuul xamuñu woon loolu tax na bu ñu dee waxtaane ñu de ni ki maam Cheikh mi wala Cheikh Ahmadou Bamba wala Cheikh Sadib wala El Hadj Malick mu ci doon ci mag ñooñu yi ci bari du doon dat yoo xam ne yu ñu mën a waat lay doon ndax kenn du ko woon dana demit ba am ay xew-xew yoo xam ne da nga dem ba ne lii jiitu lii wala lii jiitu doo am kenn ku la ci gindi la ku la ci gindi kumpa ndax li ma waxoon rek moo ko waral su fex moom ndax ndam ci li ba mu fa nekkee moog El Hadj Malick dafa bokkoon nekk te ne ni beneen fa sëñ Touba fekkee dañ koo ganale ñu kilifa diine gu mag la loolu boobu wane na ne kon du ndaw noonu kon daje googu ñu daje ñoom ñett ngàmbu jëli mën naa xew gannaaw xew-xew yu bari yoo xam ne yi ñu tëkkale te ñu waxtaane la beneen wax ji ne deppal la ko fekk kooku it lu bon bon moo gën a niru njëkk a gisante gi ca ngàmbu jëli ndax li ma waxoon gisante gi li ngeen ko yàggee dégg ay riwaayaat yu bare ci am ay waxtaan wax yu wuute ñu ne lii ñu ne nii ñu ne nii li ci mën a am moo di booba daal gone la lool ndax foto azim boobu bi mu koy def man ci làmmiñam laa nangoo mu ne booba 2 fukki at la am te bi muy def kon foto azim si Ahmadou Bamba bi muy def Masaalikul Jinaan bi mu koy àggale ndax njëkk na koo tàmbale lu yàgg gannaaw gi dog xew-xewi jamono yoo xam ne bu fekkente ne jamono may na mën nañ koo waxtaane ci mbirum tubaab bi ak jëflanteem ak nit ñuul ñi fekk ci seen taarix tax na mu tëj ko denc ko lu yàgg bi mu koy àggale ñu ne booba diggante Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam la waaye daal booba bi Masaalik di àgg mu ngi ci fanweeri atam ci 4 fukki atam la fi jógee dem ci géej gi maam Cheikh fu mu ba ko sëñ Tuubaa jël see foofu fu mu nekk ndax Mbàkke Kajoor la ndax Mbàkke Kajoor Mamour Anta Sali nelaw na ba ca déwén sa sëñ Tuubaa soog a jot ndigalal rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bil himmati wala turabbihim bi darsi ndax bi nga xam ne Mamour Anta Sali nelaw na ba ca déwén sa sëñ Tuubaa ñëw dellu si Mbàkke Bawol
ndax ci jamono yëm nekkee ca Mbàkke Kajoor dafa indi woon maam Cheikh wala Mbàkke Bawol li gën a sax te gën a wóor te ëpp ay tegtal moo di Mbàkke Kajoor la woon ndax saxal nañ ne sëñ daf ko daan tëralal moom ak sëñ Ibra Faati bu leen tëralee ñoom ñaar ba noppi ñu tëralal dongo yi ci des loolu tegtal na ne fekk na kon maam Cheikh ba mu ko daata ñëw jàng na lu bari ndax nee ni bi nga xamee ne agsi nañu di ko sëñ Tuubaa njëkk laaj ba mu ko daataan jàngal ngir xam àlluwaam daf ko li arab loo maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiyina ba mu ko li arab ba mu àgg te demul la ko soog a tàmbalee jàngal kon gannaaw bi nga xamee ne fukki at ak ñaar ñeent fukk ak ñeent dox na seen diggante te sëñ Tuubaa bi nga xamee ne maamoon te sal ñëw na ba ca déwén sa te mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw ñu Mbàkke Bawol ak ñeenti at yi nga xam ne diggante Mbàkke Bawol la ko def ak Mbàkke Kajoor suñu mat Lamin Jóob Dagana wax na ne diggante boobu ci la àggale Masaalikul Jinaan ci la wàccee Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Sarr sëñ Gaawaan ci ak mbooloo mu bari bu ne ci diggante boobu itam la wër réew yu bari dox bu bari bi mu daan dox li ci ëpp ci diggante boobu la te maam Cheikh bi nga xamee ne sëñ Tuubaa di ko jàngal ba toll ci jamono boo xam ne ñi jébbalu si ëpp nañu doole ba nga xam ne njàng mi li may tudd noonu xam ngeen ne li jiitu loolu mooy moom ak sëñ Ibra Faati ñiy jàngal ñi jàng li nga xamee ne nag sëñ Tuubaa jot na ndigal ne képp koo xam ne kii da nga maa toppoon ngir jàng sooy boo nga dem wuti feneen foo dem su fekkee nag koo xam ne kii ci lii ma nekk nga nekk ànd ak man ci lii nga toog te ñu bare dem diggante boobu fekkoon na maam Cheikh moom jóge woon na fa ba mu fa jóge itam jaar na ci Alaaji Malik Si ci kaw mu njàng li ñu xam moo dina rek ci naxwu daal la ëpp lu mu jàng ci moom booba itam Alaaji Malik daana jàngale daana def itam ay xasaayid waaye taxuloo boobu mu jaar ci aroot nangoo naa ci lam ne mu ne ba ma nekk ak Alaaji Malik li tax mën na la aroot amul solo du masaan waaye daf naan Ahmadu seetal ma ko man kat jaaruma ci aroot waaye mu ne man mi ko jàngoon it xam naa ne amul solo loolu wax na ko ñu daal di xam ne boobu moom ci bi mu jógee foofu naka jëkk itam daawul faral la diggante ak sëñ Tuubaa Mbàkke Bawol nekk na ko xista boobu xew ca jàkka ja ci ilimaani jàkka ji ñu daan jiite nga xew digganteem sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Sarr ak ilimaan ja ak Maamoor Jaara ba la ca maam Cheikh wax ak la ci Cheikh Ibra Sarr wax ba sëñ Tuubaa defal ñetti bay ñooñu Cheikh Ibra Sarr jazaaka yaa xilli Ibrahima mawlaaka xayral jazaa bu naa daarek awlaaka ak li ca maam Cheikh defe ba mu ne ko awlaaka mawlaaka takriman wa tabjiila hatta tafuq bihi yaa Ahmadu jiila wa laazim dahra aadaban uhibta biha falaa yawqan kanha qaala aw qiila lépp lu leer la loolu ñu ko ne ne booba maam Cheikh daana dem di génn si li xewoon ci Daaru Salaam ci at yi mujj ci ñeenteelu at yooyu nga xam ne ba ñeenteelu at yi jeexee ca la sëñ Tuubaa xew-xew boobu fekk na maam Cheikh daan dem di dellu si kon ba ni sëñ Tuubaa jógee dem ci géej gi mosu ñoo dañ di li tubaab di wax communication di communiquer benn ci ay ndaw ak i leetar benn ci jëmm waaye mujj na gisante gi ci jëmm néew goo xam ne néewoon na lool am na ci ay xissa yu bare yoo xam ne lu ci nekk day dëgëral morom ja li gën a gàtt gannaaw noo ngi ci siirab Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu anhu bi nga xam ne jógee na ci loolu jaar yu bari la jaar dem na Ndar yàgg na Ndar ba ñu defoon ne doomu Ndar la jaxasoon nag ñu Alaaji Mën Njaay maa bi góor gi Baane Jang Maam As Kamara ak ñeneen ñi nga xam ne foofa la ñu nekkoon te di ay kilifa ñenn ñi ci bari ci xasida bu mu def ci yenn ci bayit seen waxtaan àgg na ci mu am qissa bu ñuy nettali ñi nga xam ne noonu la xewee ci digganteem ak Alaaji Malik ak sëñ Tuubaa ci bayit boobu ci fatal azim muy wax wa roxbatun fi zahidin fii ka lazam wa zuhdu fi raaxibi fii ka qaswaham am na ci duñ ci duggante sax ci détails yi waaye loolu lépp wane ne daanañ faral di gisee te daanañu yëgante daanañu déggante daana am yuy dox seen diggante ci jëflante bim mujj ay ñaari bay ñetti bay lay doon foofu lay doon dégg ni xayyaaka rabbul waraa gi mu waxoon ci Ahmadou Bamba
ak ana saaj bu rayaan bi mu tontu woon sëñ Mbacke Bousso yaa man saani na yuhu saw bay jowoon bi mu waxoon sëñ Modou Moustapha ak inna saadata fil uqba yenn yu bari yoo xam ne ci ay diggante ak ci xew-xew ba lu jógee jëf xew-xew yu bari ñu ngi caa jaaraat ndax li gën a itteel ci waxtaan wi du yooyu ñu tàmbalee noonu rek xam boo ko dee waxtaanee wax nga xam ne fa mu jaar ñu dañoo wan lan mu doon ñu xam ko xam ne li ñu jógee jëf tubaab bi mu jotee lool ak la dal tubaab ba ak fa ñu jëmoon ngir di seet seen mbir ba mu agsi Louga ba xeexoo ba ci am ba mu far ci toog ba nekk fi li mu nekk li wëli dara ba nu ñu dellu ci fii ba ci ñetti sanc yëpp ci diggante bi la loolu jeexee mu ne ñoo ngi waxtaani koo xam ne man sax danaa tubaab sax danaa génne lool waxtaani mbirum xam ne boobu mun la seede boo xam ne yoon du nangu seede ci moom da nga delloo si sa xel da nga delloo si yàlla da nga xamit te ku nekk da nga tëdd ci bàmmeel te da nga fa wéet sa jëf doo nga la fay fekk lépp looy wax raqib ak atid ñaari malaayika yi ñu ngi sa ñaari mbagg yi daañu xam ba xam li ngay xalaat duñ ko bind ngir nit ma ne yàlla waaye lépp loo wax ci salam yi day seet xolam rek mu seeta xolam xam ne hunaaka rabbun yaalamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur bu gëmee loolu le dana am fu mu war a àgg sax wala fu mu mën a àgg te du fa àgg diggante boobu yooyu weesoo waxoon nan 1864 ñu dem ba ne 66 nga gane àdduna bu fi jógee ci 1946 bu ko seetee muy juróom-ñett fukki at ak ñaar juróom-ñett fukki at ak ñaar yooyu leen ñu fi def lépp mu ne su ko waxtaane waaye njëlbéen gi mooy ba mu nekkee di jàng ca Mbàkke Kajoor ba ñu fa jóg nga xam ne ci jamono yooyu la tàmbalee dugg xalwa di wut ci boromam pour bi nga xam ne nee ñu xutbul xaw su rek a koy am wala seet xutbul xaw su mooy jëmm ji nga xam ne moom la saa borom dénk jamono mu toog ci bi gën bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon di àtte jamono ngelaw li balaa upp tàggu ko wala ñu sax balaa lekk janax ji tàggu ko xam ne suñu borom ku toll ci maqaam moomu dana la feeñu ci diggante lu gàtt li ñuy wax seconde ci montre mu nekk lu ëpp juróom-ñaar fukki junni yoon te war nga am kattanu maqaam ak xam-xamut feeñu bu ci nekk da nga ko dékku jox ko xaqam ci li ci xaqu ibada ak li ci xaqu ubudiya ak li ci xaqu ubuda lépp da nga ko matal nga xam ne juróom-ñaar fukki junni siddiq xam ne siddiq maqaam mu kawe la buñ la wuutu woon ñoom ñëpp duñ mën a dékku leer yooyu le ba daañu xam ba wala ñu seey ñoom ñëpp kenn ko kooku lañ ne moo attan al ismul azimul azam al ismul azimul azam boobu Cheikh Amadou Fouti radiallahu taala anhu nee na moom day xanaa chaise la ndax nee na du xutbul xawsu waaye suñu borom jox na ko tur woowule mooy tur yi nga xam ne suñu borom daf koo jagleel doomu aadama rek ci ñun bind bi ñuy bari malaayika yi ñoo gën a xej gën a jege yàlla gën koo xam waaye doomu aadama rek ko moom te jëmm ji nga xam ne moo amee al axlaaqul muhammadiya rek mooy ki koy attan mooy ki ko yeyoo mooy ki koy moom la suñu borom jagleel ko jamono yo ci ak rand la daan dugg xalwa daan na fab ñëpp si déem su wow ba ñu dëbb ko ba mu nekk bol sunguf noonu ñëpp ci loxoom ak satal ak ndox mu am ca weer ñaari weer wala ñetti weer bu génnee bu dellusee buñ seetee ngëbub si déem bi day tolloo ngëbub si déem la koy jege daal duñ ko mën a xam mu di tàmbalikaayam ba tax mu ne sama fukki at ak juróom lu wal yi di liggéeyal boromam ci laa ko làq loolu sori na diggante bi la fi jóge jaar yooyu ñu wax yëpp sàkk na mu toll ci jox léppam boromam saahiram ak baatinam ànd ak mbindeef yi ci di jëfe ci ñi doomi soxna yi jëfe mooy di sàkku xam-xam di jaamu yàlla maandu fonk waajur fonk sëriñ fonk dëkkandoo fonk mag fonk kilifa
fonk képp koo xam ne ci seet na la kaw ci wàllu at wala ci wàllu xam-xam wala ci wàllu lu mu doon dem na ba loolu lépp teewul ni nit ñi di ko xam di wattandiku loolu ñu jaxasoog ceddo yi di war fasinaaru góor yi di dañal di sol tubéy ñetti piis di sol mbaxanam sesiya di xalam lu neenu daana jub mbooloo mu taxaw di waajal julli buñ ko séenee ne nan xaar ba Ahmadu bee ñëw jiite na ndax nu barkeelu ci mu jàdd ca yoote wa naan dalal fii dalal fii dalal fii ñu nee na tolloon na jamono joo xam ne dafa bëggoon bu ko mel ni mbindeef namee foogale dara rek mu engagé soldat nekk soldat ngir dundam loolu lépp ci nee na suñu borom def na ko lépp loo xeeb loo nëbbu rek xeeb naa ko ñu façon yéenee gën a nëbbu képp kuy nëbbu ba jóge fi ba tey lépp lu fole ci moom coobare suñu borom tabaraka wa taala waaye du am diplôme waxtaan sax bu ko daan def day laajte ñu fi nekk ngir bañ rek mbiram feeñ loolu itam tax na am jëflante yi mu daan jëflanteeg nit ñi ak tubaab yi ci kaw nëbbatu googu rek ak làqatu fu mu yaakaar ne bu fa làqoo rek kenn du ko xamal dara làqatu na fa dëkke loolu boole na ci li ñuy wax ay activité jiital jàngale ci boobu mbiri boppam lay njëkk a gis wax naa ko ay yoon conférence mbiri boppam li mu njëkk a gis ay jëfam yi ci baax ak yi ci bon ba lay gis jëf ya ay pas-pasam lay njëkk a jan lool pas-pas yi ciy lore ak melo wa ñu melaw tiitle wu ñaaw wu naqari wu xeeñ wu yàgg wu tàng melo yi pas-pas yu rafet yu jub ya di lu kéemaane lu neexkat rafet xam ne day def ni dugg na àjjana ba noppi diggante boobu lépp lu mu façon te di mu ne nam ko fase woon ci digganteem ak boromam ci tawxiidam wala ci digganteem ak waaju baax day dal di jànloog yàqu-yàqu ba bu ko defee njortam dal di ñaaw bopp ndax dana jàpp ne kon ndegam lii li ma ko gëmee woon nii la demee dara du ci dëgg kon mboolem li ma gëmoon rek nii la demee bu ko defee ñaaw njort boobu bu ko roog a génnaalee ñi koo xam ne kii ñu rafet njort ci moom dañuy dal di ñaaw njort ci moom te maanay alquran gis na gis koo xam ne xóot koo xam ne wax lii ngi suñu borom a ci nekk lii junj na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii moom yonent bi ak malaayika yi lii digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi ak saaba yi lii moom dong koo xam moo ko jagloo lii ulama rabbaani yooyu ki nga xam ne nag yooyu yëpp yoonam ñëw ci parce que yi mu ci am bu demee ba gis ne lii kat moom la façon ci tawxiidam te demewul nii ñi gis ne loola yàqu na ba tax mu ñaaw njort ci lim xalaatoon lépp ak lim jëfoon ba bu ñu nee rooxam génn na ci diggante boobu muy ku ñu ñaaw njort ci moom ndax mën naa daal di texee bi loolu tax ñu ne kon firi alquran kon ñu war a dina ndax la yàlla nar dëgg neexu la xam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul yenn xaraf ci xorofi alquran yi dul am na biir ak dikki xaraf foo gis am na biir ak dikki biir booba amati biir ba am biir ba muy juróom-ñaari biir yooyu boo toogul ba xam ko te juróom-ñaar ak juróom-ñaar fukk it yàlla ñi dañ koy faral di wax wala suñu borom ci bopp te jublu ci lim bi dafa jublu rek bariwaay bi ne lu bari la boo demee ay junni la wala ay téeméer wala ay fukk ne kon gannaaw loolu tax na saaba yi sax ragaloon wax ci alquran dina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dafa ne woon ay ardin tuqilluni wa ay samain tudilluni in qultu ala allahi ma lam alam ana san suuf laay taxaw yawmal qiyaam wala ban asamaana may tiim bu ma waxee ci yàlla loo xam ne bii wóoruma bu keroogee ana fu may làqu ndegam Abubakar Siddiq mi nga xam ne aarifoona billahi yëpp kenn attanu ko ci nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li jant bi tiim bu yonent yëpp gën Abubakar nekku ci ne buñ fa ba du gëmuk Abubakar Siddiq radiyallahu anhu teg ko ci plateau balance fab gëm yeneen bindéef yëpp teg ci beneen plateau bi gëmuk Abubakar wat leen kooku moo wax loolu kon ana ña ca def lu ñuy wax loolu nag tax kon ma waxoon ne sëñ bi bu ñu demee ci ay mbiram nit koo xam ne dafa nëbb boppam ci ndigalal suñu borom di nëbb xeeb ko di nëbb ba nëbbkat ya di nëbb ba nëbb loqalikat ya di nëbb ba réer ku dul yàlla azza wa jalla te lépp doyu ko
mu ne rustaa ko ma xam te du yomal xiyaam. kon bi nga xamee ne ñun ñëpp am na mu jaar ñu ma wax dugg xel woowu yooyu jàngale loolu muy wax ci diisu maanaam alquran di sàngam de laa ma sa firil alquran waaye de bu doon léegi du ma ko def de kooku damay yëngu rek waaye bu doon léegi du ma ko def mukk loolu dégg naa mu wax ko kon daana jàngale daana waare daana digle daana tere ñi nga xam ne wàllu yi yëpp doomu soxna yi yëpp borom xam-xam yëpp noonu lañ ko daan defee daan ko defee noonu boole li ma waxoon nag yëpp yooyu dama li ñuy wax ak dundam daal ñu jaar bi gën a gaaw tënk ko def ko para te teg ci waxtaane ay mbir yu wuti ngir yu bari yu tax ñu ci jógee waxtaane li nga xam ne bokk na ci li am njëriñ ci waxtaan yi mooy dellu si fàttaliku seetaat suñu bopp seetaat suñu gannaaw xalaat suñu kanam xalaat li ci suñu kanam lépp kon ci gàttalu li ñuy wax alxayaat yi ma ne nit lu mu nekk war naa xam loola ndax ku nekk ci loo xamul kët jëriñu kët di la yomb loola fekkee ne xam nga koy te na nga ko war a wormaale wala na nga ko war a diisale wala fa nga ko war a teg teguloo ko fay njëriñ la du àgg fa nga ko téye ndax dañu ne lu jiitu moo di lislaam li ca topp ak taalibe kon war na noo xam lislaam ba noppi xamuk taalibe buñ xamee lislaam dëgg lislaam xamuk taalibe dana nu yomb bu ñu gisee ñi woote na xam nañu lislaam te di weddi taalibe wala ñu umpale ko xamuñu lislaam ndax lu ci nekk boo seetee si xikmatu si Ahmadu Bamba boobu génn mboolem yoonu tasawuf yoonu tërbiye yoonu tarqiya li ci nekk fam fàtte ci alquran wala ci hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax wala ñu jëf ko doon wax ne noonu waxtaane léef mu doy waar borom tabaraka wa taala roox yi la bind te bindagul jëf yi te bindee roox ci boppam moom li ñuy wax lu xam boromam la unsur bu xam boromam jaxasoowul ak lëndëm jaxasoowul ak bànneex jaxasoowul ak coono jaxasoowul ak mbugal daray dugul yàlla laalu ko mooy leer suñu borom bi nga xam ne ci la bindee malaayika yi ci la bindee lu tax ba mu leen bindee dajal leen ci benn pays ala zahri adama ñu leen ndax duma seen borom ñu ne aha kay ba ñu ne aha kay ñoom ñëpp te kenn ñàkk ko wax waxin wa sax wute na ndax dañu ne Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo jëkk ne balaa moo yëpp ne balaa ruu yi gëm yëpp ne aha kay ruu yi nga xam ne seen borom ba ñëwee ci àdduna gëm dañu leen a forcé amrullahi moo leen manant ba ñu ne balaa waaye kon ba ñu jóge foofa yëpp nañu balaa suñu borom nag ne bari na ci ñuy fende waaye danaa ko seet gis boobale la ruu yi ëppante gën a diisante gën a guddante gën a yaatonte gën a talante ëppante man-man ëppante kàttan mbëggeelu suñu borom bi mu séddale bindee ci itam keroog ci bis boobee lañ ko ëppalantee li roox yi duggee ci yaram dañoo tawat lañ xamoon bañ nekkee ci seen réew ma te mooy xadara di Quds lépp ñu fàtte ko ndax tawat jooju ñu dugg ci biir yaram mel ne ku ñu dugal ci tabax boo xam ne amul palanteer amul bunt kaw ak suuf wet gu nekk ñu tay ko ay briques ba doo bu jant bi senkee doo ko yëg bu solee doo ko yëg tawat googu roo yi tawat am na ci roo yooyu seen tawat méttiwul ak roo yooyu dara jotu leen roo yi nga xam ne dara jotu leen ñooy yonent yi xam nga ñu xamoon seen borom ca jamono booba nga xam ne dara doxul seen digganteeg ay leeram wala yërmandeem wala ay meroom wala kattanam noonu lañ nekk di ñëwee ci àdduna yi lu waxoon rek roox yooyu mu xam illaam te ak mbëggeelam mooy cosaanal li ñu tuddee wilaaya ak waliyu ak gannaaw suñu borom mënuñu koo gis lu mu tëralul ci sharia ne def leen lii mënuñoo xam li mu bëgg mënuñoo xam comme ki gën a bëgg ci nit ñi loolu kumpa la moo tax wali yi neex a naqaree xam ne
boo ko dee seet rek mën nga ko seet ci xafisul Quran ku wattu alquran da ko doo ko mën a xool ba xam ko ci wilaaya itam mooy ci suñu borom bëgg rek def ko xaritam mooy borom wilaaya mu kooku mooy wàlliyu ak nu mu mën a mel nag borom daf koy nëbb ci jaam ñi lu tax sëñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan naan laakinnama maarifatul wali as'abu min maarifatil ali li annahu jalla kamaaluhu bahar bila xafaani inda kulli man nazar amal wali fa huwa duktaan min xaysu ma yakunu fil anam li aklihi wa shurbihi ma al wara wa gayri zeyni wa yulaaqi darara bis boobu nag la séddale woon lépp ci la séddale ak xaj ci moom ci la séddale ak texe ci la séddale itam ak jege ko ci la séddale itam yërmandeem ci la séddale itam mbëggeel bu mu bëgg ñenn ci jaam ñi ci la séddale xam-xam kon nit ñi yàlla faral rawante ci yooyu yëpp ku ñu wax Muhyiddin Ibn Arabi nga xam ne maam see mos naa wax fii ne moom la bokkal fu ñu naane Muhyiddin Ibn Arabi dafa rawoon borom xam-xam yi ba nga xam ne lu mu mosaan wax it dañ ko daan weddi Ibn Arabi moomu nee na wala yi nga xam ne jalaalullahi daf leen di jàpp ba ñu ruy ba def ndox nee na li ñu am ci mahabba dafay tabiiya nee na moom mi nga xam ne li mu ci amee ilaahi la ku ci sompoon lu toll nii def ko ci asamaan yi juróom-ñaar dana ko ruyal te moom yëngal ko sax kooku lañu wax keroog ne moom ak moom ñoo bokk fu ñu naane Muhyiddin Ibn Arabi moomu lañu tuddee itam imaamul aarifiina maanaam ñi xam yàlla mooy seen njiit ci ak xam yàlla suñu borom nag borom may la dafa yaa borom roq la borom ni li ñuy wax daal xam nga Mbakar Seck xam nga ni ñu koy waxee ku ko bari la jaam bu nekk bu la jubloo ci tabeem ak yërmandeem nga defee ne yow dong la defal yaatu na yaatu boo xam ne xëjul fenn ah ñi nga xam ne nag ñoom la jaarale ci yoon bi nga xam ne moom la gën a bëgg ci yoonam yi te mooy yoonam yi gën a jub xocc ci moom mooy ñi ko gënal ci jaam yi ñooñu ñu Limaamul Xasaali radiyallaahu anhu daan misaali ne picc yi dañoo toogoon bés ba mu yàgg ñu ne waaw nun del waay xeet yëpp am nañu buur tan yi am nañu buur nit ñi am nañu buur nun de amuñu buur ne boo demee de am nañu buur dañ ko seetu rek waaye teenu seet ko dellu dajaloo ñu daal xam nañ ne am nañu buur waaye nan seet fu mu war a féete ñu dem fa ndax bu demee ñu gis ko waxtaan ak moom xam ci ay mbiram dara danañu defal ay may danañu wutale ba tey ba nu demul ñu dajaloo seet ci seeni xam-xam ak seeni tegtal ba féetale ko béréb dañ ko féetalee béréb mu def nag ak dogu ñëpp ñu daal di ne na mu dem seeti ko nag ku ci nekk rek waaj loo mën ci waaj ñu dajee ñun ñëpp waaj la jaaw yoon wi ku nekk firi la nga amoon ci laaf di naaw rek ñu demee am yàgg am na ñoo xam ne ci réew yi tàng lañ dëkkoon bu ñu àggee ci réew yi sedd lool mënatuñoo maanaam daal muñ sedd ba ñu dee ñu dëkkoon ci réew yi sedd lool jaar ci réew yi tàng ñu des fa ñi nga xam ne dañoo néewoon kàttan des fi ñi nga xam ne seen fan tuuti ci desoon dee ci yoon wi nga xam ne itam ngelaw li ak taw bi ak melax yi yëpp rey na leen ba mu des kuréel bu néew boobu dem ba àgg kër buur ba ñu demee ba àgg kër buur ba kër buur bi ay sàkketi weñ ko wër ñu fëgg bunt ñu ubbil leen ñun de dañoo bëggoon a gis buur bi ñu leen toog leen foofu waxtu woo xamee ne yërmandeem ñëw na wàcc na ci yéen da ngeen ko gis di fa toog ba am ñu faatu foofa ñu dem itam ba mu yàgg rek ci yërmande suñu borom ngelawam yërmandeem dal di upp bunt ya ubbiku ñu ne leen bismillah ak si leen bu ñëwee dal di ñu yóbbu ba noppi toog ñu leen ana yéenay ñan ñu wax ko la ñu doon fu ngeen jóge ñu wax ko fa ñu jóge ñu leen indi ñu wax ko li leen indi dañu daal dañoo toog ba mu yàgg dañoo xam ne war na noo am buur te ko am buur war nga koo jaam war nga koo déggal kon da nga ko war a xam ñu ne sonal ngeen seen bopp de ndax man bu ngeen ñëwee maay buur bu ngeen ñëwul it maay buur bu ngeen ma yëgee bu ngeen ma yëgul yëpp man maay seen buur yéen may umpale nag waaye man umpale wu ma leen
yéen a xamul fu ma ne waaye man xam naa fu ngeen ne yéen a xamul li may def waaye man li ngeen def xam naa ko waaye gannaaw nag seeni morom nga toog ngeen góorgóorlu yéen sonn ba ñëw da ngeen xam ne li ngeen foog ci man danaa leen wan lu ko raw ndax sama baax yi mu sànn kon danaa ganale sama gan nga xam ne nag ganale na leen ba lépp lu seen xel xalaatul ak lépp lu xeet xeewal ak teraanga defal na leen xel dem nag ci ñu wàcc te seen gannaaw ñu ne waaw réew yi nu jógee nag bàyyi nañ fa ay nit ñoo xam ne de ñoom nu yem te ñoom daal xanaa dañoo am ngànt ñu daal wala ay gàllankoor mu ni leen wala waraadul xuruja laa addu lahu oddatan walakin kariha llaahu bi'aasahum fa sabbatahum wa qila qudu ma alqaa'idina bu ñu naroon a ñëw kon daañu xaroo waajal ñëw gi waaye yàlla ci boppam moo bañ ñu ñëw maanaam man buur bi maa leen soxla woowul maa leen yërëmul moo tax ma téye leen ñu ne ko waaw ñeneen ñi suñu morom yeneen yi àndoon ak ñun nag te faatu ci yoon bi mu ne leen hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawtu faqad waqaa ajruhu ala allah képp koo xam ne génn nga sa néeg jëm ci sàkku ngërëmal yàlla ak yërmandeem nga dee ci diggante bi sab yool war na yàlla moo ko amee te dina ko motal kon nag ñooñu bu leen itteewoo seenub yool dana mat sëkk ñu ko waaw nun nag dañuy toog ba mu yàgg nu delloom ndax mënuñu fee des mooy leen déedéet loolu mënu leen ko ndax ni ma leen bindee bu bindu ngeen war a toog fii waaye daal danaa leen defal loo xam ne bu ngeen delloo waxuma la man waaye yéen képp ku leen xool wala mu jege leen wala mu laal leen wala mu seral seen xol wala mu defal leen dara lépp lu mu bëgg dana ko am lépp lu mu bëgg dana ko defal mu daal ne nag waxi picc yaa ngoog ku bokkul ci picc yi doo xam waxi picc yi ruux yooyu ba ñëwee ci àdduna te tawatuñu ñoom delluwaat ci seen borom ñooy tegtalu picc yooyu le ñu ma waxoon ne yii ruux bu duggee ci ñii dara jotu leen ñii seen tawat woyof dale woon ko ca wuute ga ruux ya wuute ak tabeeg suñu borom ji wuute gi mu wuute ci jaam ñi dikk ba ci ne wax ci misaalu ñu wax moo si dina arab bi boobu ngir ci nuy waxtaane xeetoo gu mu waxoon ne bokk na ak moom fu mu naane ba tax na lu masaan wax dañ koy wecc ko xam mu di bokk ci nëbbu googu mu nëbbu woon wante lu mën a xew waxtu woo xamee ne aji nëbbu mu ngi nëbbu ba suñu borom sant ko loo xam ne bu ca génne daf ne ko sañ nga ko wala mën nga ko waaye daf ne ko sant naa la lii na nga ko def bu boobaa loola moom bu ko deful tooñ bu ko defee nag ak nu mën a demee rek matal na ndigalal boromam ak jaamu yàlla la ci moom koo xam ne mënu la def keroog genn jaamu yàlla koo xam ne du googu ko ëpp doole ndax moom rek mooy ndigalal yàlla ci jamono jooju ci waxtu woowu mu ko santee mu def ko loolu dina tax lenn ci awliyaaw yi wala ci xutbu xaw si ñuy wax loo xam ne day mel ne bàkku ñu xamul dañuy defe ne dañuy damu wala dañuy yëkkati seen bopp fekk na déedéet wa ma qultu hada al qawla faxran wa innama ata al iznu kay laa yajhaluuna tariqati ci Ibrahima Dasuuqi dafa ne woon wax yëre ji may wax yëpp kat waxuma ko ngir damu waxuma ko ngir xamle sama bopp waxuma ko itam ngir ñu naw ma ndigalal yàlla moo ñëw ndax suñu borom moo nam ma nit ñi bañ a umpale sama yoon ngir ñi war a texe ñu jaar ci ñi warul a texe ñu won ko gannaaw bu keroogee duñu am aw lay loolu moo tax awliyaaw yi ci seen bopp maam Cheikh nee na li ñu puukarante yomal xiyam mooy ku ëpp ñoo yóbbu àjjana rek kon ku ci gën a bari nit ñoo texeel bu keroogee yaay ëpp daraja loolu tax na soxna Xadi mas na wax ne maam Cheikh mas na taxawal julli guddi la xaw ma julli gee la xaw ma dafa julli gee ba noppi taxaw dañu topp ci moom di julli ba julli gi yàgg ba mu doy waar ba am ñu toog ci suba si bi ñu koy waxtaane mu ne ndax xam damaa kaabar rek sama borom xamal ma ne ma ku jaar ci sa kanam fii ba ca Kaaba ga ma jéggal ko loo tax ma yàggal taxawaay bi ngir ñu bari jaar si mas na ne itam suñu borom tabaraka wa taala daf ma takkal garaat boo xam ne képp koo xam ne sa bët dal na ci man da nga texe képp koo xam ne sama bët dal na ci yow da nga texe te añaan du ma ci fekk moo waral sama génn bi may doxe naka noonu képp ku dëggub tànkam naka noonu képp ku laal aw yaramam te gam gis sax mooy texeel rawatina laal lu ca bokk ndax dañu daan wax ne nee na ku xeeb barkeelu da nga fekkul ku njàmbal ba mbir mi taq rib ak deret bi ci turkeem nga sol ko
waaye loolu ñi jàngul xëy na wala ñu seen àlluwa gàtt ñoo koy werante ndax Cheikh Ahmadul Badawi radiallahu taala anhu bi mu tolloo ci xaadisul warahaan daf daan yéeg ci terrasse nii ci kaw mel na ci yéeg ci kaw jàkka ji rek taxaw jàlloog benn tomb rek ci asamaan si du xef mukk du sëgg du wàcc lu dul xale yu ndaw yi nga xam ne daañu ko indi di ko dékk nii mu di leen ñaanal lu dul loolu du ros du yëngu ba mu am weer wala weer ak fukki fan wala weer ak ñaar fukki fan te boobu suñu borom mën ko dénk secret boo xam ne moom dong ko attan ci jamono jooju te noonu la ko waroon a wattoo moom ci boppam bi nga xam ne waxtu woo wàccee bépp xaleel boo xam ne loxoom laal na ko da nga nekk waliyu kon mbirum barkeelu fekkoon nañ ko ci àdduna ci lislaam ñu koy diingat ñëpp dañoo xamul dara ndax borom ngir yi nee naa ñeent ñi nga xam ne ñooy ñi ci siiw mu di l'imam Abu Hanifa ak l'imam Malik ak l'imam Shafii ak l'imam Ahmad ibn Hanbal ñoom ku bokk ci ahlu sunna kenn ci ngirum ñooñu nga nekk ba Cheikh Abdul Qadir Jilani mu ngi nekk ci ngirum imam Ahmad ibn Hanbal Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh ak Alaaji Malik ak ñoom ñëpp ñu ngi ci ngirum imam Malik naka noonu Muhyiddin Ibn Arabi mi ngi ci ngirum imam Malik lu ci waaye àgg ci boromam yaa ngi ci ngirum kenn ci ñooñu nag ñoom ñëpp daje nañ ci barkeelu ndax benn bis imaamu Shafii dafa woo benn taalibeem ne ko ñëwal ma yónni la ci Ahmad ibn Hanbal imaamu Ahmad ibn Hanbal kenn la ci borom ngir yooyu naka noonu limaamu Shafii ne ko boo demee ne ko gis naa yonent bi ci gént sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma ñeel Ahmadu daañu ko nattu waaye bu muñee day danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daanu ba yomal qiyaam demal nga wax ko bi taalibe ba demee ñëw limaamu Ahmad ibn Hanbal ba noppi ne ko man de limaamu Shafii yow ma yónni ci yow nee na gént na gis yonent bi mu ne ko daañu la nattu na la ko wax waaye boo muñee dana la yëkkatil drapeau boo xam ne du daanu ba yomal qiyaam imaamu Ahmadu daal di bëgg ba jooy daal di summi turki bi mu jiitaloon jox ko taalibe ba dëggale ko ndax xabaar bu neex bi mu ko wax ba imaamu Shafii yi delloo bi taalibe bi delloo nettali ko imaamu Shafii daf ne ko sa mbub moomu di bëgguma koo jël di la lor li mu la jox ngeen nga ko barkoo la waaye na nga dem tooyal ko ci ndox ba mu tooy nga abal ma ko ba mu ko tooyalee ba mu tooy mu jox ko mu sol ko te moom Shafii moom mu di barkeelu ci simisu imam Ahmad ibn Hanbal bopp mooy sëriñu imam Ahmad ibn Hanbal moom it moo gént gi yonent bi wax ko loolu imam Ahmad ibn Hanbal natt ba mu ñëwee moo di ne booba xulafaa yi dañu demoon ànd ak mu'tazila yi ba gis ne ci seen xalaatu bopp te fekk lu dëng la jubul alquran bindeefum yàlla la bu suñu borom bind nga xam ne moom waasiq ñoo gën a réer ñu dem ci bay dóor ulama yi ngir di leen wax loo ndax seen ulama yi waxuñu ko nit ñi duñ ko nangu waaye nag mu bëgg a forcer xulafaa yi nag ngir ñu wax ko bi nga xamee ne limaamu Ahmadu mooy ki gën a ndax boobu imaamu Shafii yi nekku fa imam Malik gaañu na imaamu Abu Hanifa gaañu na imaamu Ahmadu bi nga xam ne moom la ci nit ñi gën a topp ñu bëgg mu wax ko dóor nañ ko ñeent fukki yar dañ ko yëkkati ba ca kaw ñu wékk ko yeew tànk yi wékk ko mu bopp bi féete suuf noonu ñu dóor ko ba mu xëm ñu tëral ko ci suuf fab bojjukaay yi ñuy bojje nga xam ne day am ay pont teg ko ci kawam di ca dëkk bi mu yóbbu këram mu toogee ba am li ma juróom-benni waxtu mu ximiliku bi mu ximilikoo daal di jóg di julli takkusaan ñu ne ko bi mu sëlmalee ñu ne ko yow de da nga war a baamuwaat ndax sa boobu bi taq na deret mu ne Sidna Omar biñ ko jamee ci masjid Rasul ci Madina ba muy àggale ci liga booba ma ngi taq deret kon nag kon natt boobu mu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci gént gi ne ko bu mu ñëwee dañ ko yëkkatil drapeau boo xam ne du fay du daanu ba saa di taxaw ba léegi mu ngi ci soo l'islam gën a dundee nga xam ne mooy capital bi ñoom ñëpp waxtu wuñ xëyee di gën a yëkkati mbiram di gën a taalif ci mazhabam ci maanaam ci am mbiram di ko gën a wane leen nit ñi boo nga xam ne nag loolu wéy na dafa gudd waaye misaal rek laa doon joxe ci mbirum barkeelu moom mooy wax ak mbirum awliya yi nga xam ne seeni may li leen yàlla dencal la waxoon naa léegi ne lu ci waaye am maqaama da nga jaar ci ngirum kenn ci ñooñu waaye nag loolu ci sharia la ndax sharia moom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lañ ci seet mbindeef mu dem rek doo ko mën a saxal kenn rek sharia kenn rek la ci suñu borom diglu waxam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam Muhammad nag gannaaw ulama yi ñoo jàng ay waxam ba xam ko wali yi li ñu foor lu leen ump ci sharia aw ni ulama yi lañ koy laaj loolu moo tax ñu ne wali yi dana laaj aalim loolu moo tax bu ñu seetee ñi nga xam ne ñoo gën a foor ci kumul awliya yi itam dañuy bokk ci ulama yi nekk aalim amil ba noppi dellu nekk ci wali yi gënu doonoon am wilaaya gi waxtu woo xamee ne wilaaya gi ci boppam am na conflit ak sharia ñu daal di tëral fee la leen yàlla mayoon jëfe li nga xam ne moom la fuqahaa yi xam ak ulama yi loolu taxoon na
ñoom ñëpp ñu jëngu ci sharia dañu ne alkaamilu man laa yutiu nuuru maarifatihi noora wariihi ci mat dëgg mooy li mu am sañ-sañ ci yàlla sañ a def lii bu wuteeg sharia dana ko teg fee jëfe sharia mu ne kooku mooy ki nga xam ne xamam gi mu xam yàlla du leer ga du fay mukk leeru xam sharia ak respecté ko ak jëfe ko noonu la maam Cheikh jëfe woon xaqiqa ak sharia ñaar yëpp la ma tey woon ni nga xam ne noonu la ko sëñ Modou Boussa moom sëñ Mbacke Boussa waxee ak Cheikhu Ahmadu man aqarra bi sabqihi adra mashaayikh asrihi wa humuhum dafa ne bushra lana lamma ataana al aynamu bahrul maarif wal malaadu lafhamu والحقيقة مودعا فنن المسائك قبله ويعلم فرحت بلاد الغرب ذابت باشرت بقدومكم في خفض عيش دمتم أهلا وسهلا بالإمام ومرحبا بقدومه طوبى لنا إذ يقدم ما ساق لي هذه الزيارة جهرة في منزلي إلا القضاء المبرم شكرا له ما دمت حيا طالبا منكم دعاء حالي ويرمو وينعم sëñ Mourou Boussa mooy dëgg dikkal nañu bi nga xamee ne ki nga xam ne mooy géej gi jaar na fi nu siyaare ko ki nga xam ne mooy géeju xam-xam yi géeju xam-xam yi suñu borom yi ñu xam yàlla te mooy wéeruwaay bi gën a rëy ci wéeruwaay yi baxarul maarif wal malaadul afxam mu ne ko mooy kan a cheikhu ahmadu mooy cheikh ahmad al kabir man aqarra bi sabqi bi nga xam ne ak jiitoom nangu nañ ko ñi ko nangu adra mashaayikh asri ñi gën a xam ci jamonoom ñoo nangu ne moo féete kaw ñëpp mooy cheikh ahmadu man aqarra bi sabqihi adra mashaayikh asri wa hum te ñoom kat ñooy ña nga xamoon maanaam nañu meloon na nga leen xamee noonu lañu mel waaye teewul ñu nangu ne kii moo jiitoo mu ne nag farixat bilaadul garbi daawata bashirat qudumihi tubaara naa réew yi sow yëpp bëgg nañu bay bëggalante ngir ñëw gi mu ñëw fii di ñaan nag ci darajaam yàlla defal leen dund gu neex gu ànd ak jàmm gu teey ànd ak jaamu yàlla ak xam ko ak wér-gu-yaram ak mucc bi nga xamee ne nekk na kaamil te alkaamil man laa yusiu nuuru maarifatihi noora wariihi du tee léeg-léeg suñu borom sant ko mu jëfe sañ-sañ jëfe sañ-sañ weesuwul jaam boo xam ne dem na ba appam mat nga ne ko mayaat naa la nangami at nga dund ko foofu la sañ-sañ mu ne Baye Mbaye Touré mas nañu nettali ne dafa am jëmm joo xam ne daf koo dénkoon ne ko bu ma fi jógee na nga ma jullee jëmm ja bokkul ak moom fu ñu féete wala ay mbokkam bokkuñu féete te Baye Mbaye amoon sedd boo xam ne daawul laal ndox dafa war a tiim mu am ab dat ndax kooku wax na ko ba mu fasante ko moom te innal ahda kaana mas'ulan ba liggéey si biir dañ ko koy laaj te xam na ne ñoom fay fekk mën nañoo bañ a nangu mu tiim di ko jullee te ñu jàpp ña ne fa te ñëpp mën a yeewenal jullee néew mu ne ba ma ñëwee wax ko Cheikh dafa ne ma demal may naa la bul sew sax may naa la bala ko wax nga xam ne boppam moo ne dénkaane na boppam moo war a seet ay chartam mu matal ko sëriñ bi am na charte bu ko matal ñu mel ne bopp saxaar bi diri wago yi bu paanee bu dem wago yi du dem loolu moo tax mas naa wax fii yéen bi néewoon fii la toogoon booba ñu julli fi korite naar boobu ñu naan wax sa njaat moo fi jullee woon keroog te ba mu génnee wéeru ci jënu yéen bi ñuy waxtaan ba mu ne cheikh xaqan la koo xam ne ci naar yi la maanaam cheikh ne ko déedéet cheikh day bariwul xanaa ku ñu ko tuddee nga wuyu ko de waaye ku ko doon de ay charte la am faaw nga batal charte ya wax na ci ku toog ci garab te xamuloo ci keroog garab te xamuloo nu xob ya toll wax nañ ci ku toog sëriñ bu ne ab sëriñ la amub taalibe mu nekk ca gannaaw jabalu xaaf sànq leen di jaar ci gannaaw yow nag yow cheikh nga wala de mu ne man bu ma seexul kenn du cheikh ndax nguur goo xam ne da ngaa dagu ba sonn ñu fal la ak nguur gi nga xam ne da ngaa neex buur bi mu fal la te dagoo góor lu ci dàq ñu ne ko googoo dàq mu ne man sama ceex gi tolloo naa foo xam ne dañ ma ci doon forcé ndax wolof yi dañuy wax ne yóbbante bi yàlla boo bañee mu def ko ci sa ndab mu ne noonu la sama ceex gi toll demee mu ne man dama neex buur bi ma tax mu fal ma te daguwuma ko dañ ne sëriñ ñeent la salikul mujarrad ak salikul majzub ak waqbul mujarrad ak al majzubu salik waxtaan naa ko ay yoon ak salikul mujarrad mooy sëriñ bi nga xam ne dafa jàng ba dajal xam-xam yi xam li ci téere yi
kooku mooy as-salikul mujarrad. as-salikul majzub al majzubul mujarrad ak majzubul salik ñoo ci def, ñoo ñett ñu ci def. benn bi mooy al majzubul mujarrad mooy ki nga xam ne bi muy judd dafa juddoo wilaaya, juddoo xol bu leer boo xam ne leer yàlla nga ca fees del, bu ñaanee suñu borom nangu, lu mu ittewoo suñu borom def ko, lu ko lan ma lor wala nga nar koo yàqal suñu borom fonk loola, ku mu xeexal wala mu bëreeg yow suñu borom faral ko, waaye jaarul ci yoon liggéey. kooku mooy al majzubul mujarrad. al majzubul mujarrad mooy dex, kenn du ko raw, waaye am na fu mu tàmbalee ak fu mu yem. as-salikul majzub tegu ci. as-salikul majzub mooy ki jàng ba xam li ci téere yi, soobu ci yoonu tasawuf di liggéey ba suñu borom fatxu ko, mu am al fatxul akbar di digle di tere, mën a lore, mën a jëriñe, mën a ramm, mën a àggale nit ci boromam, xam yoonu yàlla, jaar fa ba xam pakk yi, xam lëndëm yi, xam kàmb yi, xam ndog yi, mën ca jaarale nit ba àggale ko ci boromam. kooku mooy as-salikul majzub. ki nga xam ne nag mooy sëriñ sépp mooy al majzubu salik, mooy ki nga xam ne mu ganee àdduna la suñu borom matal léppam, amul dalu ba noppi mu denc loolu fële, soobu yoonu tasawuf liggéeyee fi ba am ngërëmal boromam. kooku mooy ki nga xam ne mooy yoo kun fa yakun, mooy ki nga xam ne bu kilifa yi dajee ba daje mooy seen kilifa, mooy seen njiit. ñooñu tànn nañ ci ñeent ñu tuddee ne ñooy arkaanul wilaayatil uzma ci jamono yooya. arkaanul wilaayatil uzma kenn ku ci nekk ci ñoom kéemtaan yi nga feesale jamono du loo jublu woon, aw melo la. ndax nit yàlla mënu koo guddal mu gàttal boppam, yàlla mënu koo réel mu tuutal boppam, yàlla mënu koo sewalit mu réel boppam. mu di mbindeef yoo xam ne dañoo doy waar ba nga xam ne seen siira, maanaam seen jaar-jaar yépp, jaar-jaar yi ñu jaar ñoom dong ci mën a jaar, keneen mosu ci mën a jaar. te jaar-jaar yépp di ay xew-xew yoo xam ne benn boo ci seet da ngay jaawale, ndax kii ana ku dox digganteem ak yàlla, ana fooy taxaw. tudd nañ Cheikh Abdul Qadir Jilani, tudd Cheikh Ibrahima Dasuqi, tudd Cheikh Ahmadul Badawi, tudd Cheikh Ahmadul Rafaa'i. Cheikh Ahmadul Rafaa'i moomu nee na dafa toroxlu, ndax dafa fekk bunti yàlla yépp gaa ñi ràng ko ba fees, mu ne dafa bëgg a fekk bunt bu kenn mësul a jaar mu jaar ca, mu jaar ci buntu toroxlu di toroxlu ba suñu borom yëkkati ko ba asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar matu ko teqal ma. ab taalibam bis ne ko xanaa yow yaay xutbu bi, mu ne ko nazzih cheikhaka anil qutbiyati, mu ne ko xanaa yaay xaws, mu ne ko nazzih cheikhaka anil xawsiyati. sa sëriñ bi bu ko yemaleeg ay xutboo ki xawsoog yooyu weesu na loolu. Cheikh Ibrahima Dasuqi moom it li mu wax ne ci juróom-ñaari atam la tàmbalee yër lawhul mahfuz, ci juróom-ñetti atam la xam mbooti asamaan yépp, ci fukki atam ak benn la wees sidratul muntaha wëndeelu ci malakut, xotti talsamu sab'al masaani fekk ci xaraf boo xam ne nit ak jinne yépp gëlëm nañ ci, suñu borom xamal ko mu yëkkati loxoom ne weesu naa sidratul muntaha, te borom xam-xam yi nee ñu mbindeef du ko weesu, du yonent, du waliyu, du xutbu, du malaaka, du lenn lu koy weesu, man weesu naa ko. Baay Ibrahima mas nañuy waxtaan ba mu àgg foofu mu ne ma ko waxee Cheikh dafa ne ma xanaa man gis naa mu xar rek. Cheikh Ibrahima Dasuqi moom ci arkaanul wilaayatil uzma la. Cheikh Abdul Qadir Jilani sax lu mu ko waxtaanee xam ngeen ko yéen ñëpp. Cheikh Ahmadul Badawi moom itam bu ñu doon wax ci ay karaamaam da nga naan mooy yonent bi, ñooñ ñooy arkaanul wilaayatil uzma. waaye ñooñ ñëpp koo ci tudd fi moom dana mel ne kooka bëggoon nañ moom te moom bëggul di kooka, loolu doy na sëkk. ma ne sànq li manqué ci nun lay manqué, ndax nun ñii kat buñ seetaanee suñu bopp daan war a am tuuti kersa bu nu demee Nimzaat sunu taalibe ji daanu ko xeeb, ndax daanu xam ne du nu taalibe de, feeñ ci sunu melo de, bu nee ci sunu xolit feeñul ci nun. bu ñu demee Touba daanu xam ne du nu taalibe de,
bu li may sax ci waaw nit daanu xam ne duñu taalibe de bari na koo xam ne kii dina dégg maam Cheikh waaye bu duggee fii day gis nit ñu niroog ña ca dëkk ba te loolu moom waxoon na ko nee na benn bis parce que di tudd yàlla ca kaw ñu ko laajee mu ne ndax xam dama gént waa kër gi niroog waa dëkk bi ba niroog ñoom i mbubb ay yére loolu mooy lii ndax béréb boo xam ne jar na jaay sa yére ak sa kër li nga amoon lépp di ko paase ba dëgg ca suuf sa ziyaare fa dellu nga dëkk ci kër ga wala nga dëkk fu ko jege te sakkuloo wenn meloo war a mele wàññi nga xaqam bu metti dafa am nit ku ne ma dama gént maam Cheikh di julli waa réew mépp topp ci gannaaw waaye ñëpp dañoo gapparu man dong ma taxaw bu kabaree asamaan si ne xërëng mu ne ba ma ko seetee ci téere dafa ne boo gisee ku jiite nit ci julli taxaw ñooña gapparu moom dafa matal seen xaq daf caa gàttañ te ñoom ñu gàttañ di ci xaqam loolu moo tax ma ne ñun gàttañ lu nun lool ci xaqam fu ngeen ma woowoon ci waxtaan sama jot bariwul ma bañ a ñëw bu keroogee bu ñu layoo da ngeen ma yey ndax dañu ne suñu boroom du jàppe mukk aji réer ji réeram gi mu réer te jàppewul ñamanoon a xamle te xamle wuñu ñàkk xamle gañu nekk kon ku réer te gis ñu la gindi te gindi wuñ la mën nga leen a taqal nga leen ne yéen kat xamoon ngeen te waxu leen man ndax dañ ne yemal qiyaam daañu seet gi fi jaam ba mu war a tàbbi àjjana bu awee yoonu àjjana nit dab ko poñe ko ne ko yow kat ameel nga ma xàq joo xam ne doo di mukk dafay loo ma ko àq ji lan la mu ne la mas na noo toog béréb bis ba waxtu julli jot nga rocc ko dem julli ji wàcc ma te néewloo ma julli jot na man nga ma koo fàttali àq jooju kat te boo ma ko waxoon ma julli loolu nag tax nga mu raw ma te boo ko defoon te xàq julli teg morom ma loolaa nga ca da nga may fay dem kaw dikk suuf mu jëwuñu lu dul tibb ca yiwu kon nag boo gisee ku nekk béréb boo xam ne la mu fay jëfe bokku la mu fa waroon a jëfe boo ko xamee te waxuloo ko bu ëllëgee mën na laa poñe mën na jàpp sa téere baat ne la tax waxuloo ma ko woon waaye waxtu woo ko waxee bu ëllëgee moo cay def yow génn nga ca ndax dañu ne mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp ba ñu daj duñ ko seetee ci jihaar ñi ko jihaar ëppe doole mi ngi mel ne aw taflit ñi ko géej gi ëppe ndox waaye jihaar ak mboolem jëfi jaamu yàlla yëpp bu ñu leen seetee xiyaas ko ci digle lu baax ak tere lu bon digle lu baax ak tere lu bon dana ko ëppee ni géej gi ëppee taflit yi ñu def ci suuf ma ne nag nit ki dafa war a njëkk a xam lislaam ndax lislaam mooy li gën a war bu xamee lislaam ba noppi bu xamul taalibe yàq na lislaamam bu xamee ak taalibe kulleer na lislaamam yëkkati na ko matal na ko ak taalibe mooy lan mu ngi tàmbalee ci yar ak teggin buñ nee yar lan mooy yar teg ko dama ne yar nee ñu lépp lu waaye am te yar andu ca du ca jëriñu adduna ak alaxira mooy ngën ji trésor mooy ngën ji ndàmb mooy ngën ji lu ñu denc nee na lépp lu nit tedde wala lu nit bàkko wala lu nit yëkkati ko ab yar ko ëpp doole moo ko gën li annahu al munawwirul janaani nee na ab yar mooy leeral xol nee na mooy jegeel nit àjjana mooy sonal nit safara ab yar buñ ko dee wax nit ki fu mu mën a nekk yar ak teggin war na fa rawatina nag béréb boo xam ne mel ni béréb yi meluñu ne moom am na ci aarifuna billahi yi ñoo xam ne li ñuy wax jiwaar wala mujaawara maanaam dem madinatul munawwara nekk fa ngir leeral gi muy leeral xol ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñaanal madina ba noppi ne al madinatu xayrun lahum law kaanu ya'lamuun madina gën ci ñoom de bu ñu xamoon waaye nga ne loolu am ci madina lépp ak ni mu mën a texee la nit mu ne madina al madinatu tanfi xabasaha kama yanfi al fiirul xabas madinatu munawwara nekk fa ni muy dindee bon boni xol ak bon boni nit ki mu ngi mel ne tëgg bi bu soyee soy ba mu xonk bu koy dóor yooyu di xobbatiku di fettax di dem ni mu koy dañale noonu la koy dañale waaye yooyu yëpp teewul bari na ci aarifoona billaay yoo xam ne ñemewuñ faa nekk lu tax dañoo ragal la ñàkk matal war may béréb ba ñàkk koo sàmm te nekk fa kat te sàmmuloo war ma ja mu gën a rëy ci bàkkaar yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
su borom wuññil na ma sama bàkkaaru xeet bi yépp gisuma ci bàkkaar ba wan nañ ma sax laas bët bu ñu sànni ci jàkka bàkkaaram waaye gisuma ci bàkkaar bu toll ne ku ñu xamal lu baax benn xaraf ci lu baax la ñu digal ne ko nga bàyyi ko nga topp ba noppi bàyyi ko wala nga bañ ko topp te loolu mooy béréb bu ne la ko sos lañ ko xamee la fa nit ñuy wut lañ fa yaakaar ak lañ fa séenu du yàgg mooy yaru fee ca biir dëkk ba moo gën a yomb yaru fii ci kër gi wala nga yaru ca biir Touba yaru fii ci kër gi wala nga yaru ci biir Touba wala nga yaru ca Nimzaat wala nga yaru ca Bagdad wala ca Fass moo gën a yomb yaru ci Madina si Munawwara waaye bu ñu dellusee ci yaru fii am na jaam ñoo xam ne suñu borom may na leen ku leen mës a wax kàddu bu leen naqari ngay jaamu yàlla ba sa dund jeex yow man tam ñu xam ne nga jaamu ñëpp jox nga fet waaye ñaare ku yarul lay faral di tàgg ku yarul mooy dem ci foo xam ne fii xetlikuwaay la bërëb bu muccuwaay la mu jëlee fa alkane mu jëlee fa texee bi mu jëlee fa ak lëndëm jëlee fa mbir mu yàqu yar nan lañ koy defee tàmbali woon naa ko ne ci bi tàmbalee yar ci gëmmam kon dana yar cëram yëpp cër te mu di ko laaj ëllëg juróom-ñaar lañ juróom-ñaar yooyu benn cër nga naa bunt ñaam mooy waaye yaru di te mooy néew teggin dana dugal nit ci juróom-ñett yëpp du jaare ca bunt bee ci juróom-ñaari bunt yëpp dafa ci bunt bee duggaat ca bee ñu génne ko te mu duggaat ca bee ñu génne ko te mu duggaat ca bee li nga xamee ne nit dana dee dekkiwaat ci baatin te nit ñi duñu ko gis dellu deewaat muy bërëb bu tiis boo xam ne dana fa jaar ci kaw juróom-ñaar ci teggin rek ñu jaar ci juróom-ñaar ci yoon nit woo xam dana rot ñu ko doon xaaru toog tiim ko bu gaawee ne juróom nit rek ci nit ki nga xam ne moom la woo xam di jaar waaye yooyu dana am juróom-ñaar junni at ci yàggaay ndax ni ma ne xuma suñu borom tabaraka wa taala ak yonent wala malaayika waaye wali yi waxuma ku dul xaw si waaye wali yi ci boppam dana tawi jamono dana xatal jamono am na wali yi boo xam ne dafa génnoon tam ndoxam di sangu fi muy sangoo ci ndox mi ba fi muy dellu siwaat dem na si ci beneenum réew ba am fa soxna ba am fa ay doom yoo xam ne màgg nañu ba ñëw di ko seet si dajeet mu sangu bay solo bi ñu dikkee wax réew ma nga xam ne fa la ñu juddoo fa la ñu màgge fa la ñu yaroo te diir boobu bépp mu nekk ko fa ak ñoom waa réew ma xam ko mën a seede yooyu yëpp ñim bàyyi woon ñim nekkal ci kër gi muy yàggaay bu toll ci ñoom fi ngay sangoo ak fi ngay noppee rek Wahab Sha'rani neen waas mi sëriñam julli rakka bu njëkk ba toll ci rakka ñaareel tari fatiha ba mu jeex mu tàmbali li ilaa fi Qurayshin nee na ma kabbar tàmbalee ci bopp Baqara tare alquran baax si ci li ilaa fi Qurayshin fekk ci biir li ilaa fi Qurayshin ma wàccee te jeexale ko li ilaa fi Qurayshin xam nga ne ki wàcce alquran diir boobu nga xam ne mu ngi gàtte ne fi ñuy jànge li ilaa fi Qurayshin ba ca xaaj ba ca digg ba rek mën naa yàgge ci cee fukki waxtu ak juróom te jàng yam fa jàng alquran jàngi tartil la yoo xam ne baat bu ci nekk ballalu na maanaaya ballalu xaraf ya ballalu tegtal ya ak taawilaat yi nga xam ne moom la ko ulama yi taawil naka noonu nee na benn bis dem na ci beneen moromum sëriñam di ko àbb aw taalif téere boo xam ne daf ko bëgg a yër téere bi fukki xaaj ak juróom la xaaj yu rëy rëy ba mu àggee sëriñ ba yan téere ba ab taalibam ne ko yóbbul ko Cheikh Abdul Wahab Sha'rani taalibam bi mu ñëwee fekk Cheikh Abdul Wahab Sha'rani di julli gee ba di naafila mu ànd ak moom di julli di naafila ba nga xam ne njël jot na bi njël jotee Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di dellu siwaat ci néegam taalibe ba moom it daal di dem ndax Cheikh Abdul Wahab yëweedu ko mu dem te du tuuti di noppalu
bi mu ne gam-gam fekk Cheikh Abdou Wahab Saani delluwaat na fa mu doon jullee ba dellu si yee ko li mu nelaw daal buñ ko seetee ay fukki minute ak juróom ci la war a toll ba mu yeewoo mu ne ko fabal téere bi nga delloo ko bi mu yenoo téere bi dem ba ci yoon mu naan ci sëriñ si daal ñoo mën a sonal nit téere bi ni mu diise mu àbb ko sama sëriñ ma yenu ko yóbbul ko ci guddi gi mu fanaanee julli ba noppi biir set mu ne delloo ko te ubbiwu ko sax ba mu àggee fekk ndekete téere bi mboolem xët wu ci nekk mboolem kayit wu ci nekk Cheikh Abdou Wahab Saani yër ne ko ba bind ci ay annotation maanaam def ci ay turra bind ko ci boori kayit yëpp ba mu daj bi mu demee ubbi ko jaaxle sëriñam jaaxle ma ne nag kon ci kattanug yàlla gannaaw lu yàgge ci yow ne xisiinu bët mën naa lu gaawee ci yow ne xisiinu bët mën naa yàgge ci ñii lu mat junni at wala téeméeri at wala fukki at wala weer wala ñaar fukki fan wala fukki fan suñu borom mbiram mënees ko xiyaar waaye xerañam mënees koo xam waaye kattanam mënees koo xam kon nag bu la nee nëbb naa sama ngërëm ci biir jaam ñi te xamuloo ku mu ci war nga tiit jaam boo gis teral ko ndax xamuloo kon ka mu teral wala déet mu ne la nëbb naa it sama mbugal ci biir sama noon ci biir jaam ñi xamuloo kan moo ci noon bu yàlla kon na nga wattandiku ñëpp nëbb naa ak sama yërmande ci biir jëfi topp yi xamuloo jan ci jëf moo la war a yóbbu àjjana kon jëf ji mu doon bu ko xeeb li ma waxoon sànq ci ba may tàmbali ne leen jëf ji mu doon nit mënu la doylu ba wëlis ko ba doo ko soxla ndegam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi ñuy moomante gëréem googu ni ma ko waxee woon sànq di ko saaba yi ne yow kay waral rek ñun ñu dox dafa ne déedéet gënu leen maa soxla yool te dàqu leen maa dox gannaaw ak ni mu mel moom ma ne ndax moom benn jéegoom bu ñu jéggi rek du malaaka du waliyu du keneen ku mën a liggéeyal yàlla lu ñu toll moom moo doy léwul te ñu ne jëf ji ci nekk ak fayam ak jëf ji ci nekk ak la muy jëriñ ma ne am na bàkkaar yoo xam ne yenn ci jëf rek ko mën a far kon boo bàyyee yii di def yii wala nga xeeb yii wala nga weesala sa bopp yii mën ngaa rawle ma ne am na ci façon texe yi yoo xam ne yenn ci jëf rek a koy maye ni ma waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wax Bilal ibnu Rabah ne ko ci lan nga may jiitoo àjjana ndax dugg naa àjjana yoo xam ne rok bu ma dugg rek du ma dugg lu dul fekk na ma dégg sa tànk ngay dox ci sama kanam te sidina Bilal ne day def waxtu woo xamee ne njàppam toj na mu jàppaat te waxtu mu jàppee rek dana julli ñaar raka balay toog loolu la amee loo xam ne kenn ci saxaaba yi amu ko nga xam ne kon saxaaba yi bi nga xamee ne yonent bi yee na leen alayhi salaatu wasalaam amatuñu jënn jëf ju ñuy sàggare wala jënn jëf ju ñuy woyofal wala jënn jëf yoo xam ne daañu ne doylu nañ ba soxlawuñ ko loolu taxoon ma ne leen ci njëlbéen bi dañu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaa ñu baax yi yërmande yàlla day wàcc te yërmande xeetu yërmande way wàcc mën naa mënatoo toog benn jataay beneen boo xam ne bii du jataay bu ñuy waxtaane waa ju baax ñam yi ak bànneex yi ak mbëgg yi bare ci adduna taw wuute noonu la mel bu ci nekk comme bon boo ci jël sa morom bu njëkk yi tiyaaba mu mel ne lem yi tiyaaba mu ngi mel ne yàpp wuñ togg yi tiyaaba mu ngi mel ne leneen la gën a neex la nga gën a fonk boo ci nam te jëfuloo jëf jala koy may doo ko am kon nit ki war na fu mu toll farloo ba noppi mu bañ a xeeb dara bu mu xeeb kon ci nit ñi kenn lu baax bu mu ci xeeb lenn lu bon it bu mu ci xeeb lenn ndax suñu borom nëbb na mbugalam ci biir moy yi kon moy bu mu doon rek na nga ko ragal ah jaamu bu mu doon na nga ko fexee def saxaaba yi dañ daan def aay ji wàcc la mu digle wala njëriñ la mu wax jëf gañu ne ca la nekk bala ñoo toog daañu ko jëfee nangami yoon Seydina Abubakar si def du ko yonent bi xamalee ne yaa ngi ci bokk ci al-asharatu mubashsharatu bil janna ci fukk ñi nga xam ne suñu borom dëgale na leen àjjana nga xam ne lu ñu mën a def it lu ñu mën a def seen kër mooy àjjana ak lu mën a xew ak lu mën a am ak lépp lu ñu mën a def itam mënuñoo def lenn lu tax ñu mooy àjjana ba mu xëyee mais ñu dafa dem ci tool boo xam ne nangami téeméeri garab moo ca nekk garab bu ci nekk mu julli fa téeméeri rakka mu ne ndax xaw ma ba suñu borom defee loolu ba noppi charte naa ab charte bu mu charte te boo xamee lu ma ko wala déet kon daf naa tiital ma war a gën a farlu noonu la taalibi bi war a mel loolu moo waxoon lépp ci xeeti jaamu yàlla mu ngi ci diggante taalibi bi ak sëriñ bi bu ñu dee wax nag taalibi ak sëriñ wala góor ak borom këram waxuñu farata yi ni ki julli juróom wala koor wala asaka wala aji war ba mu war ci yow dëgg nga war koo def waxuma yooyu moom xàq suñu borom tabaraka wa taala bu yooyu wéyee nag laa ne taalibe bi ngërëmal sëriñam moo gën ci moom junni rakka bis bu nekk mu dundi junni at bis bu ne mu julli junni rakka ngërëmal sëriñ lee ko ëpp doole ci moom moo ko gën ci moom jigéen ji ngërëmal borom këram bi moo gën fukki at mu ne bis bu ne mu julli junni rakka bis bu ne mu julli junni rakka gannaaw bu julli
sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen néegam ci ndigalal borom këram tànkam yi muy dëgg ba muy jël ci yëpp te safara dafa yëg mu ne nag waaye jigéen su jullee juróomam woor weeram wattu boppam xam nga li ma bëgg a wax bu keroogee dañ ciy indil ñetti bunti ajal yëpp dafa ñaax lay gis loolu jigéen am na ko te góor amu ko kon nag dama ne yëkkati sa baat te kaw bu dee jigéen yàlla araamal na ko am na itam jëlin yu bari yoo xam ne yàlla araamal na ko te suñu borom kat li gaa ñuy bari may mais ni sëñ Tuubaa ne waxoon na ne ñett yii kat mënu ma koo dindi keneen mënu koo dindi mooy fàtteloo mooy nëbb mooy nirale yàlla bu ko soobee tabaraka wa taala jëmm ji mu nar a jaarale fële ndax def na du tax mu soppi ko ba muy jeneen jëmm sëriñ bi suñu borom mën ko jeneen jëmm ji niroog taalibeem ba mel ne moom mu tàbbal ko àjjana te ka doonoon taalibeem ba kat te waru ko woon a dem benn manqué loon leen ndigalam wala jëfi woon na loo xam ne ku ci faw nga jaari ci bërëb ba ñu jox ko weneen melo ba nu waral ko ca ba mu noppi mën na ca nawet wala mu noor ca soo ko dén si ñu sang ko ci juróom ñaari déegi àjjana ba xet ga dañ ñu soog ko wan sëriñ ba naka noonu nëbb ñu ne ko kupp fii mel ne paan bu ñu këpp fii xamuloo la ca biir sëriñ bi yonent bi malaaka mi ñëpp di ko romb nday joor ak càmmoñ te ñu xam ko mu ba penc ci ma tas suñu borom naq ko fam ko war a naq ba génne ko mu soog a dem fekk sëriñ ba foo ne woon man de su ma ko wax kon mooy nidale mooy nëbb fàtte loolu itam nit waaye bu fa amee ab biir rek xet googu yëpp naaw mu amee xetu waa àjjana xam ne kenn mënu la xam li ko lañ jënd neexee mënu la am waaye safara suñ borom giñ ne dana ko feesal loolu moo tax jaam ñi war a tiit te giñul mukk ne dana feesal àjjana mu koo giñ ndax waa àjjana ñetti xaaj lañu xaaj bu njëkk bi mooy as-saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna fi jannaati na'iim ñooy ñu jege suñu borom dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo fab seen bànneex ak seen nooflaay ak seen jàmm lépp jëndee ko yàlla yërmande yàlla jënde wuñ ko àjjana jënde wuñ ko pexe jëmmi suñu borom lañ ko jënde tabaaraka wa taala maanaam ngërëmam ñooy muqarrabuuna yi ñooñu nga xam ne jeex nañ ci suñu borom ba réer ba amatuñu suñu borom ci tabeem dellu leen joxaat jeneen jëmm mooy li ñu tuddee al mujudul mawhubil xaqaani noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek ko mas a def tey dund ci àdduna ci xadratul quds bi ko suñu borom tabaraka wa taala ne qif ya muhammadu inna rabbaka yusalli ci wujudul mawhubil xaqaani la defe qaaba qawsayni aw adnaa bi mu dellu see ci sidratul muntaha la fekkaat sidna jibril mu yem fa mu war a yem fa mu mën a yem kon sidna jibril amul al wujud al mawhub al haqqani waa ajana koy am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi koy la ñaan gëpp mooy lay alaaj waaye sëriñ si rawante nañu wuute nañu am na sëriñ soo xam ne taalibe bii nga xam ne mooy soog a dugg ci yoon wi maqam qutbul xaws lay amee waaye taxul gaañee bare de taxul leen a bare ñu néew lañu waaye lépp na fekk charte ya mat mooy tax ñu ne sëriñ cheikh sangam nangu na njëbbalu murid sangam man nangu gi ñaar la mën na koo nangu ci zahir te nangu ko ci baatin mën na koo nangu ci baatin te kenn yëgul zahir ba wala xamuñ fu mu amee wala mu nangu ko ci baatin nangu ko ci zahir nga xam ne mën nañoo nangu ak njëbbalam ci zahir te duñ ko nangu ci baatin mooy waa ji nga xam ne fekk na koo xam ne ku dox ba àgg fa mu nekk rek su mbor dootu la bindal bàkkaar mukk nga dem te ne ko jébbal naa la sama bopp mu ne la waaw waaye nag am na fu muy denc roo ya mu gërëm yóbbuwule fa kooku mën nañ ne nangu nañ jëppalam ci zahir ndax dox na digganteem ak safara dox na digganteem ak mbugalum bàmmeel dox na digganteem ak gàcce yawmal qiyaam waaye nag dugalu ko ca wane ko dugg ci wanag yi charte bu njëkk bi mooy lan teggin yu mat sëkk ak ngëm goo xam ne bu ñu ne woon suñu borom tabaraka wa taala ngi nii def nañ ko muy doomu aadama mu di sëriñ it sa sëriñ bi doy na la ba doo ko xalaat sax Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na Ahmad ibn Mubarak nee na
dama ànd ak sama sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Dabba ñu tukki dem ba jubub dëkk mu ne dëkk bi day ci la sama sëriñ nekk mu ne ko ah sa sëriñ yow mii mu ne ko waaw ah ndax ñu jaar fi bëgg nga koo gisal ah waaw kooku kay bëgg naa koo gis mu ne gis nga man suñu borom sàkkoon nanga bi jëmm yu mel ne yow niroog yow mbokk yow lépp faali moo ci kenn lu yow na suñu borom séddee ko jaggi waaye sëriñ ne woon naa charte tam am na ay charte ni daal di amee charte sëriñ bi ma tamit charte yi tam ñu mel ne locomotive bu paan ñu yëpp war ñu jëpp ki nga xam ne sax na xëy na sellal na moom te ngëmam wóor ngëmam googu moom dana ko xet li yow xeet ak di jàppal rafet moom bu ma talee moom ay charte waaye nag it àgg day kenn ndax dafa yor baagam ci teen boo xam ne dara ci ndox nekku te suñu borom tooyal xolam di jóg ñu jóg ab baagam ak bojam dem ba ca teen ba te day gis looloo ñu ne nag yi fi ruur ndomb la ndax doomu aadama jóg ci rek jàpp na ne boppam rek a nekk ci moom rek a nekk ci dara ndax na bi ma indana wa inta bina indaka raafin wa ra'yu muxtalif waaye ki nga xam ne daj na fa mu ne te moom ci boppam matal ay sartam ma ne suñu bokk na ci ay sartam ngir mu nekk cheikhul murabbi nekk cheikhul muraqi ndax mën a xeetali yomal kaam kat moo gën a jafe tarbiya ak tarqiya tarbiya it moo gën a yomb tarqiya mooy li gën a jafe ma ne foofu ba tey ñoom gaañee am nañ ci ay wuute ak i rawante Cheikh Abbas Chadili radiallahu taala anhu mi nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Abul Abbas al Mursi moom ci boppam dem na ba yéem ci wet boobu Cheikh Abul Abbas al Mursi mu ne ci kenn mosu la gis ku mel ne Abul Abbas al Mursi benn sàmm bu jógee ca nag ya nga xam ne day saw ci ay tànkam ngir ñàkk civilisé dana ñëw ci moom suba si balay jant sa mu àggale ko ci yàlla man xamul loolu lu ko ko may te ci muy naw noonu kat taalibeem la waaye kat na sakk na borom nag yooyu le matal na charte li ñu wax lépp matal charte yi ci gën matal charte yi newoon naa teggi na ci jiitu bu teggin wee ngëm bu ngëm wee bëgg dana waxtaane yooyu yëpp teggin ci boppam lu bari la nee naa aw melo la ak jëf meloo ci boppam da ngay meloo ba ku la gis rek xam ne meloo nga ko yow mii sa cër yëpp yaru na sa lamiñ wi yaru na ci li ngay wax ak ni ngay waxee li ngay xool ak ni ngay xoole fooy dem ak na ngay jëflante nit ñi ci ak woyof ci yërmande ci teey ci yarute ci am sago ci fàttaliku yàlla boo meree ak boo ñàkkee boo tiitee ak boo jaaxle ngëm nag moom mooy ndeyi lépp ndax ngëm bu manqué lépp manqué dara dootu baax ngëm ay daraja la ndax dañ ne yaqin ci boppam ñetti xaaj la waxtaane naa ko ay yoon mooy ilmul yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin bu sax tàyyi naa fee jaarat ak yéen li ma leen bëgg a wax rek moo di ne gëm moom da ngay wóolu boo xam ne ci nga wóolu teen boo xam ne mat na téeméeri mètre bu ne laa daanu ci doo seetaat sa xel ndax da nga boo ci daanoo da ngay dee wala dara dana jot wala dara du la jot bi nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu ngi sànni der bi ci géej gi yoonam ci bu ko yàlla dee labal bu ko dee bañ a labal yoonam ci ndax ndox dana labale wala du labale li xelam nekkoon rek leen moo di waxtu yàlla bi daal du jot mukk dalu may def lim ma sant ak fu mu mën a nekk bu dee ci kaw safara fa la koy sànni bu dee ci géej ci la koy sànni bu doon ci kaw gaynde ci lay sànni def ba loolu mooy yaqin wóolu googu noonu mu wóoloo yaqin booba xaajagul di àgg fa mu jëm ba mu demee ba àgg ci xaqul yaqin ci bu ne ci yaqin wóolute googu séddalewu ko ci ni mu soppee taalibe yi waaye ni ko taalibe yi soppi ci la ko séddalee noonu la maam Cheikh def sëriñ bi mat sëriñ ba àgg ca àgguwaay ba day tibb ci yaqinam séddalee ñi ko topp nam leen koy séddalee mooy ci nañ ko soppee kenn ku ci nekk la nga ci am ci cofeel la lay sédd ci yaqin ndax sëriñ
lu mu la soppee waxoon na nga ko soppe ndax sopp gi nga ko sopp yow moo lay jëriñ waaye moom sopp gi mu lay sopp mënu laa jëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa lil muhtadina bi ca génne kat ki la neex rek wala nga sopp mën nga koo jaarale yoon wi man maay jubal ki ma sopp yàlla ci boppam nag moom mu sopp la moo gën nga sopp ko sopp yàlla moom moo ëpp njëriñ yow sopp gi nga ko sopp waaye sëriñ bi moom wax naa ko ay yoon dama ci insister ngir ngeen dellu seen xel nit dama ne gannaaw teggi nii ngëm ak sopp daanaka ci ngëm rek lay juddoo mooy meññetum ngëm nan nga koy fàggoo ak sopp gi nan nga koy fàggoo nan ngay fàggoo sopp gi moo di laajte aw meloom di ko xalaat ci sa xel di wéet di ko xemem di ko xalaat di laajte ay darajaam di laajte ak njàmbaaram di laajte ay kawtéefam di laajte la mu bëggoon xam ko ak la mu bañ nga di ci xalaat fara la li ñuy wax méditer maanaam di toog di wéet di ci xalaat di ci dellu si sa xel ndax boo dee ñaan sax ci barkeem nga delloo si jëmmam ba na nga ko xamoon na nga ko daan gisee ca la wuyu ca la nangu ñaan na la yàlla di wuyoo ca la gën a gaawee ndax taalibe bi dana dem ba ci sëriñam du aajowoo ñaan day dellu si ci xelam rek melaw sëriñam ndax lu yàgg-yàgg bala ngay àgg ci yàlla da nga dem ba mel na yàlla bindul woon benn mu def lu dul yow ndax sa xel ak sa xol dara du ci nekk lu dul yàlla te bala ngay àgg foofu da nga dem ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana mel ne benn jaam amul bu ñu bind ba mos a dox ci kaw suuf lu dul Muhammad sallallahu alayhi wasallam te bala ngay àgg ci loola da nga dem ba defe ne sa sëriñ dong la yàlla bindoon dootoo bëgg kenn ku dul moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mas na ne sëñ Gaawaan yow xanaa bëgg nga ma de mu ne ko waaw mu ne sëñ Ibrahima Faty xanaa bëgg nga ma de mu ne ko waaw ba ñoom ñëpp daaj mooy man de bëgguma leen ne ko déedéet man yàlla rek laa bëgg kon xol bu ko dara feesee leneen dootu ca mën a dugg naka noonu jëmm ci bëgg yàlla dëgg xam ne dafa bëgg yàlla dëgg ba jox ko dëgg bëggam fa mën a yem moom ndax kenn ku nekk ak fa nga mën a yem ndax xol du fees ba dara mënu caa dolli ko itam taxul lañu mën a bëgg jeex mu ngi demee ne rek ne ku nekk ak sa ndab ñi amee paan ñi amee leket ñi amee aset ñi amee mbalka ñi amee kook ñi amee kaasu attaaya kenn ku nekk boo feesee rek leneen dootu ci mën a dugg waaye ki la gën a rëy ndab rek moo ca gën a mën a def lu bari waaye boo demee ba nga xam ne yow ndab li nga amee fees na den ba leneen xëju ca àgg nga ca sa dayoo yow àgg nga ci dayoo fees léegi bu boobaa yow mii yaay kii jëfandiku ci barke sëriñam di def ak di dindi ba duñ la xàmmee moom da nga ci dem ba nga xam ne ni sa xol sooyee ci moom ba nga xam ne moom ci boppam mu ngi mel ne yaay moom mooy moom nga mel na nga taxaw ci maqaamam bu yomal xeyaamee ci maqaamam ngay dekkee waaye nag bala ngay àgg foofu da nga jaar fee da nga jaar fu bare da nga jaar ci xaaxaam bi da nga jaar ci naaj wu tàng wi da nga jaar ci galaas gi da nga jaar ci xal yi da nga jaar ci gël bi da nga jaar ci yari naqaar yi da nga jaar itam ci jaani ñàngoor yi lépp da nga fa jaar waaye nag kooku ngay gis nga xam ne da ngay koy teg bët wala ngay teg bët lu bokk ci moom ba tey jaar ci moo gën a yomb ne da ngay yóotu yàlla fa mu nekk ku yóotu jant bi na ngay def looy mujjee yóotu jant bi ndax da nga ko jàpp mooy man mii damay dem ci yàlla te du ma jaar ci kenn ba teel nag jaar nga ci jaarwaay bi man daal fi mu ne sax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu leneen